daal sama gars yi maa ngi bëggee ñëpp bëggee sama waay Jim dina am seen numéro bi di 77 515 15 16 77 515 15 16 fi may njëkkee mooy gars yi di wax naan Sonko lu tax ay doomam du ñu génn doomu jàmbur da koy génn waaye dama leen laaj soldats yi nekk fële di guerre pourtant bu ñuy guerre yéen a ngi fiy toog de bu ñu nekk Casamance nekk ci bunker rek ci xob yi yéen a ngi fiy dem ay Bercy rek di tànn biir rek nekk ci auberge yi jàpp ci xale yi soldats yi bu ñu amoon mentalité boobu noonu duñ ko def xam naa da ngeen yeewu sax da ngeen may jéem wax ne man soldats yi da leen di fay pour ñu def ko ñoom dañ leen fay d'accord salaire waaye ñun leneen lañu Sonkoo fay laaj ma lu ñu Sonkoo fay yee ñu ne ñu pétrole am na fi ñu ngi koy caxatee zircon am na fi or am na fi te loolu noonu boo leen ko lijjantee xale yi dañu jël ci gaal di mbëkki wala ñu dem fële Youssou Ndour tëgg a Bercy mel ni ku nekk Afrique xoolal des milliers de Sénégalais dem fa te ñoom ñëpp fa lañu yaakaar pour amee fa fatta dëkku jàmbur fatta dëkku tubaab bi ndax la kuy walyaan sa dëkk moo tëggut donc loolu ñu Sonkoo jaay beneen bi mooy Macky Sall élection yi invalidation yi muy def nii moom nee na moom rek ay bokk dafa mel ni rek ñu ne dañuy teg roi des arènes Balla Gaye ne Yékini du bokk Bombardier du bokk Eumeu Sène du bokk Ama Baldé du bokk Boy Niang du bokk Reug Reug du bokk ñu ne ko ñoom ñooy bokk mu ne fëgg la ngeen may jox ak yaawu jàll loolu la Macky Sall bëgg def ci invalidation yi moom da koy bëri du am adversaire te loolu boo xoolee sax mooy ñàkk wóolu sa doole ak xam ne tey ji boo demee doo ko jël kon taxal ma ruube donc man Sénégalais yi vraiment dama leen xool parfois du ma leen mën a comprendre quoi tellement jaay doole bi Macky Sall nekkee man tey su ma doon ànd ak Macky Sall jékki-jékki sax ñu ne ma Macky Sall bëgguma di employé terme boobu quoi parce que bëgguma tey ji toog ñu naan géwalu Macky Sall am na 890 millions day mel ni géwal dafa jomb rek boppam 890 millions tu vois mais chômeur Macky Sall ngay wax parce que géwal yi ngi fi di liggéey géwal ak ay jaam yooyu moom c'est des kii quoi ku liggéey am mais boo ne géwalu Macky Sall tey ji mën ko offensé géwal yi te doo ko yëg te géwal yi ñu ngi fi di liggéey donc man li may wax mooy maanaam tey chômeur Macky Sall koo xam ne tey liggéeyul dara yor 890 millions këram pendant ce temps ñu am ay problème mu dialyse am ay problème mu école ay abri provisoire ne fi moom yor 890 millions këram yow nga ngay continuer di ànd ak Macky Sall te waxuma tamit tey ji ay doomu Mansour Faye soo waxee ñoo da nga soxor naan sa bàyyi daka amul wala lii ak la quoi doomu Mansour Faye nii tey ji Sadio Mané bu day tabax stade kenn du ne Sadio foo ko jëlee Sadio bu tax bay xëy hôpital kenn du ne foo ko jëlee parce que xam nañ Sadio fu muy jëlee ñun Sadio Mané xam ne fu muy jëlee waaye ko xam ne tey ji liggéeyoo fenn sa papa bërki démb la falu bi Macky Sall falu la ko oo ngeen jël ay milliards yu ko dilapidé te ngeen ne kenn du ci wax soo xëy da ngeen soxor wala seen bàyyi du kon yàlla ñoo yàgg soxor lii rek la du leneen donc foofu laay waxee quoi maanaam tey ji booy ànd ak Macky Sall ba gis yenn yi on te parle des milliards doo ko gis ay 890 millions si këru chômeur ñun boo xam ne damay jaay suuf courtier la kan moo koy jaayiloo suuf ak ban suuf lay jaay ce sont les questions que doivent se poser les Sénégalais mais duñ ko def hypocrite qu'ils sont dañuy kii man li may wax sama gars yi rek man leen man su ma gisee ku ne yàlla amul du ma yéem su ma gisee koo xam ne tey ji da nga sadik du ma yéem mais su ma gisee ku gis Macky Sall ak Sonko nga ànd ak Macky Sall bàyyi Sonko man kooku ñaari bët laa lay xoole du man kooku mën nga ko comprendre ni laa lay xoole parce que bu Sénégal bu dee 100% 0,1% ñoo ci xaw a nekk te mooy lan mooy ñi Macky Sall jox poste ak coggumaan yi ak ñi amul ak rasu mais Sénégalais yi sonn nañ seen bopp ubbu na dañuy xool tabaski bi ñëw ni rek ñi amuñu xar fu ne nañ fa ñaan seen ñawu doom yi tabaski tey ji le 10 la fu ne nii amuñu dara amuñu ko ñaata ñooy fay ko salaire ñëpp mooy loolu ñaata bachelier ñoo fi ne bac la ñu am bi ñu amee bac bu pare année blanche la ñuy dundee année blanche continuelle da ngay am bac 2020 wala nga am bac 2017 ba 2022 amoo dara su loo jàpp da ngay toog di xaar yàlla concours boo def doo si jàll te c'est des milliers d'étudiants yoo xam ne tey ñooy dund loolu moom ñi am bac ba pare amuñu dara lu ñu def wala bac plus 4 amuñu dara lu ñu def ni ñuy yeew di xool seen yaay ñoo leen jox ndékki le pays va mal pendant ce temps gis benn doomu comment dirais-je pa boobu yàlla ko yàlla may mu wér pa bi naan maamam Touba sama maam magam Touba Moustapha Cissé Lo doomam di ñëw réew xamadi jël Sonko bëgg ko def morom tu vois parce que li ma bëgg a wax mooy kuy jàpp jaan doo faale jiit sa papa daan ndamu naan tey ji ay yéen la ñu jox comment dirais yéen la ñu jox ay poulailler yi affaire poulailler yi noonu lañ koy amee parce que yéen politique xaalisu politique ngeen mës a dundee xaalisu politique moom ngeen xam mu ngeen mës a dundee dañuy ñëw naan ay poulailler la sama doom di yor mais sa doom nan la yoree poulailler da ngay ñëw nekk PS ñu jox la ay marché gré à gré wala nga jël xaalisu nguur gi jox seen doom mu dugg kon ni Mansour Faye def ak doomam rek ngeen ñëw na defe ne yéen a gën Sénégalais yi rek sa pecc sa papa tey dugg ni Sonko gis na fa mu mujjee yàlla ko yàlla yëkkati nag fa mu duñ mujjee mais gis na fa mu mujjee yow loolu nga waroon ci kii mais lii may wane ne dret daa fort sama gars yi loolu laa amoon tey ci pour mooy wax yi li nekk naan ay Sonko na gën a doomam tey jii bu leen boo leen di bay toolu sëñ bi lu tax doon wax sëñ bi ñëw indi doomam mu bay lu tax doo leen ko wax
soldat bi nekk fële Casamance di guerre lu tax waxul civil yaa nga fële dem Bercy wala yu jàpp seen i càgg ak yooyu noonu lu tax doo leen ko wax ah ak tant de choses doon fay suñu xel waay sama gars yi bëggee